أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ni yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab xanaa ñu présenté leen rek canal bi dañ fiy faral di fi joxe ay leçon li jëm si nahwu ak i'rab loolu moo ko tax a jug kon yow bu fekkente ne yow nahwu ak i'rab yitteel na la kon canal bi sa canal la ñu ngi leen ñaan kon mooy nga dooleel seen bi noo koy doolelee mooy nga abonné wu nga activer cloche notification yi nga partager vidéo yi ak say xarit ñu nga xamante ne ñoom tamit loolu yitteel na leen loolu intéressé na leen mooy nahwu ak i'rab bu ko defee yow tamit boo ko partager yàlla defal la si tiyaaba yàlla bindal la si yiw tey nag ñu ngi leen fas yéene indil mooy jàng nañ si ginnaaw balaa maa ñëw jàng nañ si ginnaaw mooy fi'lul mutaaddi ak fi'lul laazim jàng nañ fi'lul laazim mooy fi'lu boo xamante ne day am fa'il kese yam foofu moom du am maf'ulun fa'il kese lay am mu daal di yam foofu fi'lu boobu la ñuy wax fi'lul laazim ak fi'lul mutaaddi mooy buy am maf'ulun mais nag si biir fi'lul mutaaddi jàng nañ si ginnaaw am na fi'lul mutaaddi boo xamante ne benn maf'ulun lay am na fi'lul mutaaddi boo xamante ne benn maf'ulun lay am et am na tamit fi'lul mutaaddi boo xamante ne ñaari maf'ulun lay am na tamit ñetteel bi mooy fi'lul mutaaddi boo xamante ne ñetti maf'ulun lay am bu ngeen xoolee moom la ñu jàng si leçon bi passé tey nag ñu indi leen mooy taadiyatul fi'li bil hamza wa tad'if bi maana xam nga nee nañ fi'lul laazim moom du am maf'ulun fi'lul laazim bu ngeen seetloo si ginnaaw nee nañ lu ñu jàngoon mooy fi'lul laazim moom du am maf'ulun moom fa'il kese lay am fi'lu bi day ñëw fa'il bi yam foofu léegi nag fi'lul laazim boobu nag boo ko buggee def fi'lul mutaaddi loolu lañ leen di jàng tey moom la ñuy jàng tey bi maanaa fi'lul laazim boo xamante ne fa'il kese la am mu daal di yam foofu yow nag boo si buggee yokk maf'ulun nga bëgg see créer maf'ulun yokk si maf'ulun nooy def foofu da nga si yokk hamza mooy bil hamza nga yokk si hamza mu am maf'ulun wala nga yokk si tad'if mooy sidd nga daal di koy sidd waaw mooy sidd boo si yokkee hamza wala nga yokk si sidd foofu fi'lul laazim boobu day mujjee nekk mutaaddi parce que day am maf'ulun loolu lañ leen di indil tey mooy fi'lul laazim boo xamante ne dañ si yokk hamza wala ñu yokk si sidd mu daal di nekk fi'lul mutaaddi boo xoolee misaal yi fii mooy côté bii gis nga mooy côté yi yëpp fi'lul laazim la boo xoolee mooy xaraja ar rajulu gis nga boo xoolee xaraja mooy génn na ar rajulu mooy ku góor ki xaraja génn na ar rajulu ku góor ki xaraja boo ko i'raab da nga naan xaraja fi'lul maadi mabni ala al fathi xaraja fi'lul maadi mabni ala al fathi ngay wax léegi ar rajulu moom mooy nekk fa'il marfuun mu yem foofu kon boo xoolee fi'lul xaraja bi fi'lul laazim la parce que jàngoon nañ si ginnaaw fi'lul laazim moom fa'il kese lay am mu daal di yem foofu kon xaraja fa'il kese la am mooy rajulu bi mooy ar rajulu mooy fa'il bi kon foofu la yem léegi xaraja bii nag boo ko bukkee def fi'lul mutaaddi mooy buy am maf'ulun kon da nga naan gis nga axrajtu ar rajula gis nga da nga si yokk hamza da nga si yokk alif mooy hamza nga ne axrajtu ar rajula kon boo si yokkee hamza firi bi tamit maanaa bi firi bi du nekk benn xam nga fii da nga ne xaraja génn na ar rajulu ku góor ki gis nga xaraja ar rajulu ku góor ki génn na léegi boo nee axrajtu rajula boo koy firi mooy axrajtu mooy génne naa gis nga axrajtu génne naa ar rajula ku góor ki kon ar rajula bi moom mooy nekk maf'ulun fii gis nga boo si yokkee hamza fi'lu bi xaraja bi boo si yokkee hamza nga ne axrajtu gis nga ar rajula kon xaraja bi fii fi'lul laazim la woon parce que fa'il kese la am mu daal di yem foofu mais boo si yokkee hamza bi nga ne axrajtu rajula kon nekk na xaraja bi nekk soppi nga ko nga def ko fi'lul mutaaddi lu tax nga def ko fi'lul mutaaddi parce que hamza bi nga si yokk nga ne axrajtu ar rajula moom mooy nekk maf'ulun kon boo ko i'raab axrajtu mooy lu mel ni darabtu ra'aytu zahabtu i'raab yooyu yëpp jàngoon nañ ko si ginnaaw kon boo nee axrajtu fi'l ak fa'il la boo bëggee mu gàtt da nga naan axrajtu fi'l ak fa'il boo bëggee mu gudd da nga naan axraja
fi'lul maadi mabni ala al-fathi loolu mooy i'raab bi da ngeen koy bind axraja fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala aaxirihi mana'a min zuhuriha istigaalu mahallin bisukuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikaatin fi ma huwa ka kalimatin waahidatin lii mooy i'raab axraj léegi wattaa boo pare nga ne wattaa damirun mabni ala al dammi fi mahalli rafi wattaa damirun moom mooy nekk fa'il taa bi moom mooy nekk fa'il mabni ala al dammi fi mahalli rafi gis nga léegi ar rajula moom mooy nekk maf'ulun bihi gis nga ar rajula moom mooy nekk maf'ulun parce que dama ne axrajtu génne naa kon man maay fa'il bi axrajtu génne naa axraja mooy fi'lul maadi tuu bi moom mooy fa'il bi moom mooy man maa génne man maa jëf-jëf bi man maa ko génne kan la ñu génne ar rajula mooy ku góor ki kon jëf ji si moom la dal moom la ñu génne kon ku ñu génne jëf ji fu mu dal kooku la ñuy wax maf'ulun kon ar rajula moom mooy nekk maf'ulun gis nga kon lu ñu si mën a jàngat mooy fi'lul laazim mooy ki fi'lul laazim buñ si yokkee hamza buñ si dugalee hamza kon day nekk fi'lul mutaaddi gis nga day nekk fi'lul mutaaddi boo xamante ne benn maf'ulun lay am gis nga day nekk fi'lul mutaaddi boo xamante ne benn maf'ulun lay am gis nga axrajtu ar rajula kon axraja fii nii côté bi partie bi fi'lul mutaaddi la lu tax nga ne mutaaddi la parce que am na benn maf'ulun gis nga mooy ar rajula ñaareelu misaal bi gis nga fii mu ne jalasar zairu jalasa mooy toog na az-zairu mooy ku ñu ziyaar si ku ñëw di ñu xool si kooku la ñuy wax az-zairu ku ñëw di la nuyoo si kooku az-zair lañ koy wax ku ñëw di ñu ziyaar si moo tax nga ne jalasa toog na az-zairu kuy ziyaare gis nga jalasa boo ko i'raab jalasa fi'lul maadi mabni ala al-fathi ngay wax jalasa fi'lul maadi mabni ala al-fathi loolu ngay wax léegi az-zair moom mooy nekk fa'il marfu'un kon boo xoolee kon fi'lu jalasa bi fi'lul laazim la lu tax ñu ne fi'lul laazim la parce que dafa am benn fa'il mu daal di yam foofu wax ji yam foofu fa'il bi mooy zairu moom kese la am mu daal di yam foofu kon jalasa fi'lul laazim la léegi jalasa bi boo ko bëggee def fi'lul mutaaddi bi maanaam mu am ñaari maf'ulun kon mu am benn maf'ulun kon da nga si yokku alif hamza nga si yokk nga ne gis nga comme fii nga ne ajalastu zaira kon i'raab bi firi bi si boppam maanaa bi day daal di nekk beneen maana xam nga fii da nga ne jalasa az-zairu mooy toog na ku ñu nuyoo si mooy kuy ziyaar kooku toog na moom mooy fa'il bi moom moo jëf-jëf bi fii mooy az-zair moom mooy fa'il mais boo si yokkee hamza bi zaira bi fii maf'ulun lay nekk da nga naan ajalastu zaira bi maana ajalastu mooy toogloo naa gis nga man mii di wax ak yow ajalastu toogloo naa az-zaira mooy ku ziyaari si kii ni ziyaari si toogloo naa ko gis nga ajalastu toogloo naa az-zaira gis nga maanaa bi firi bi si boppam nekk na beneen maana fii da nga ne jalasa az-zairu mooy kuy ziyaari si kooku toog na mais fii da nga ne ajalastu zaira mooy toogloo naa az-zair mooy ku ñu ziyaare si gis nga kon i'raab bi ajalastu comme nu ma ko axrajtu la i'raab bi benn la ajalasa fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala axirihi mana'a min zuhuriha istigaalu mahallin bi sukuni aaridin karaahatu tawaali arba'a mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimatu waahidatin taa bii nii moom mooy nekk fa'il damirul fa'il mabni ala al dammi fi mahalli rafi léegi az-zaira moom mooy nekk maf'ulun bihi gis nga boo xoolee fi az-zairu la wax az-zairu fi fa'il la mais fii dane az-zaira fii maf'ulun la kon boo xoolee ajlastu côté bi fi'lul mutaaddi la lu tax mu nekk fi'lul mutaaddi parce que az-zaira mooy maf'ulun fii am na maf'ulun moo tax mu nekk fi'lul mutaaddi fii jalasa az-zairu jalasa bi fi'lul laazim la parce que amul maf'ulun mais fii ajlastu az-zaira fii ajlasa bi fi'lul mutaaddi la parce que am na maf'ulun mooy az-zaira bi gis nga beneen misaal bi tamit noonu la mu ne daa al kitaabu boo koy firi daa mooy réer na
alkitaabu téere bi daa réer na alkitaabu téere bi boo ko iraab daa fi'lul maadi mabni alal fathi ngay wax daa fi'lul maadi mabni alal fathi léegi alkitaabu moom mooy nekk faa'il marfuun gis nga kon daa fii fi'lul laazim la lu tax bu ñu la waxee lu tax mu nekk fi'lul laazim na nga naan parce que faa'il kese la am mu daal di yem foofu gis nga daa mooy fi'lul maadi alkitaabu mooy faa'il daa mooy réer na alkitaabu téere bi daa réer na alkitaabu téere bi foofu la yem daa mu nekk fi'lul maadi alkitaabu mu nekk faa'il mais nag léegi daa bi boo ko bëggee def fi'lul mutaaddi mu daal di am maf'ulun kon da nga naan da nga si yokk hamza bil hamza nga si yokk nga ne adaatul kitaaba kon maanaa bi boo ko firi maanaa bi tamit day daal di nekk beneen maanaa adaatu mooy réeral naa alkitaaba téere bi gis nga adaatu réeral naa alkitaaba téere bi gis nga adaatu réeral naa alkitaaba téere bi fii da nga ne daa réer na alkitaabu téere bi daa mooy nekk fi'lul maadi alkitaabu mu nekk faa'il mais fii da nga ne adaatu mooy réeral naa alkitaaba téere bi kon maanaa bi day daal di nekk beneen maanaa boo si dugalee hamza adaatu réeral naa alkitaaba téere bi léegi boo ko iraab adaatu comme axrajtu ajlastu iraab bi benn la boo ko iraab bi nag da nga koy bind adaatu adaa da nga naan fi'lul maadi mabni alal fathi adaa fi'lul maadi mabni alal fathi muqaddaratun ala aaxirihi mana'a min zuhuriha istigaalu mahallin bisukuuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikaatin fi ma huwa ka kalimatu waahidatin boo pare nga ne wattaa faa'il mabni alal dammi fi mahalli rafi mooy adaatu bu la neexee tamit bu fekkente ne ngaa yàqamti nga ne adaatu wala ajlastu wala axrajtu nga ne fi'l ak faa'il nga ne axrajtu rajula axrajtu fi'l ak faa'il arrajulu maf'ulun wala nga ne ajlastu fi'l ak faa'il az-zaa'ira maf'ulun bihi wala nga ne adaatu fi'l ak faa'il alkitaabu mu nekk maf'ulun boo yàqamtee mais nag nga xam iraab bi nag ngeen xam ko ngeen comprendre ngeen bind ko loolu tamit mooy gën a baax waaw léegi boo nee adaatu ba pare nga indi iraab bi ba pare da nga naan alkitaaba mooy nekk maf'ulun bihi gis nga alkitaabu fii daa nekk faa'il fii mu nekk maf'ulun comme ar-rajulu fii faa'il la fii mu nekk maf'ulun az-zaa'iru fii faa'il la fii mu nekk maf'ulun kon alkitaabu fii faa'il la fii mu nekk maf'ulun fii fu mu nekkee faa'il fi'lu bi fi'lu laazim la faa'il kese la am mu daal di yem foofu léegi boo si yokkee hamza mooy aabi wa axrajtu wala ajlastu wala adaatu foofu day nekk fi'lul mutaaddi kon foofu fii rajulun fu nekkoon faa'il day nekk maf'ulun zaa'iru fu nekkoon faa'il bu nekkoon faa'il day nekk maf'ul nga ne zaa'ira kitaabu fu nekkoon faa'il da nga naan alkitaabu mu nekk maf'ulun kon axrajtu ajlastu adaatu yii yëpp fi'lul mutaaddi la parce que da nga see yokk hamza mu am maf'ulun bihi kon yii fi'lul mutaaddi lañ koy wax léegi nag xam naa fii lañ koy yemale balaa moo gën a gudd pour ngeen comprendre ko ndànk-ndànk la ñuy def rek ngeen comprendre ko bu ñu si noppee si incha allah rabbi ñu wàcc si ñaareel bi mooy sidd bi fu mu ñëwee waaw incha allah rabbi kon xaaza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu